أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا ok mbokk taalibe yi mel ni ñu ngi fii nga xam ne mooy si penkub jumaa ji fi nga xam ni mbooleem Baay Faal yi fi leen nekk di tudd turu yàlla wi waaye tamit bi ñu fi ñëwee ñu fekk fi suñu kilifa muy Serigne Bassirou Serigne Ngounda Fall moom tamit di xalifa ak Serigne Bassirou Fall alxuraan kon sëñ bi ginnaaw bañ la nuyoo di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax mel ni fekk na la fii nga xam ne mooy si penku jumaa ji su ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha gi waaye wàcc ci jëriñum si Amdi Khady Fall muy bisu zikrullah bii nga xam ne woote na ko fii si Touba mu tàmbalee diggante 7h ba 9h bu ñëwee ñu fekk la fi yan kàddu nga mën a yëkkati daal ko jëmale si mbokku taal bi nga xam ni ñooy topp jotaay bi si mbooleem plateforme murid yëpp kon bismillah. waaw moom de xanaa di sant yàlla sunu borom bu baax di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha nag sa borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene gi mu am ci liggéeyal Serigne Touba sunu borom bàyyi ko fi te nu ànd ko ak moom ndax moom la ku rëy yéene la ku rëy yéene la ñaanal Serigne Amdi Khady Fall ñii fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall moom it sa borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi moom itam mu doon ku rëy yéene te ñaar ñii sa borom dajale moom dañuy ñoo xam ni ay borom yi pas-pas lañu kon nag muy sant ci woo gi mu woo nag ci liggéeyal yàlla sunu borom jaarale ko ci Serigne Touba loolu moom lañ koy santaat yàlla bu baax ndax lii kat day fàttali nit ñi la mag ñi newoon ak lu baax lañ doon def loolu rek moo tax ñu bëgg ñu dimbali nag jaarale ko fii kon nag ñoo ngi ciy sant bu baax di sant yi sëñ Yuusu mi nga xam ne moom itam mooy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko te sama borom àggaleel ko ak liggéeyam moom it ku rëy yéene la ak mboolem murid yam ko àndal ñoom ñëpp rek yàlla na sama borom boole dimbali dañ mën a làq ngërëm la Sëñ Tuubaa ndax ngërëm rek ba am solo ndax lii ñuy def lépp di ci sonn lépp bëgg ay ngërëm rek la ndax ngërëm rek moo ñuy jariñ adduna moo ñuy jariñ àllaaxira kon nag bu ñu sëriñ bi wooyee waxtu wu ne mu di ñu digal kon dañoo bëgg a dimbali rek yàlla na sama borom dimbali boole nu dimbali te liñ ciy def lépp yàlla suñu borom nangul na ko ci barkeb sëriñ bi. waa kay jërë ngeen jëf ba tey ñu ngi nekk si penkub jumaa ji waaye toog ak suñu kilifa Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Fall borom digal suñu daam ginnaaw bañ la ziyaare mu mel ni fekk na la fii si penkub jumaa ji nga xam ni fi la waa Baye Fall ñëpp ñëw di dundal ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha gi si wàllum sikar si waaye itam jaarale ko si jëriñu si Amdi Khady Fall ñu bëggoon a xam yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko si bis bi ak ban yëg-yëg nga am si bis bi nga xam Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko. ak jërëjëf ñu ngi leen di ziar waa ahlu xasida mbégte mi itam ak li nga ko waxee rek li ñu yëg daal mooy li murid yëpp yëg rek mooy murid amul lu dul ndigal bi Serigne Amdi Khady Fall déggee ndigal li la ko jotali mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra moo tax njabootam gépp teew nan ngir fas yéene jëfee ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan saa borom yàggal ko fi wéral ko waaye daal mbégte mu yaatu daal la ñu am ci teewaat fii ci dëkk bu sell bi di jëfee ndigal. ñu ñaanal suñ Mountakha mi fi nekkal Sëñ Tuubaa suñu borom yàggal ko wéral ko ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp yëg-yëg bi moom mooy yëg-yëg jëfe ndigal rek jëfe ndigal ndax Baye Fall moom ku ne xam ne ne moom fu mu mën di yendu wala ba fanaan fa ndigaloo ko fa baax keroog bi Sëñ Amdi Khady yéegee ndigal li moom ca bis ba la tàmbale ca bis ba la joxe ndigal ñu tàmbale ko waaye nag yàlla dogal nag comme dafa am waxtu yu ñu jox muy diggante juróom-ñaari waxtu jàpp juróom-ñeenti waxtu ci turu yàlla wi moo tax leen net ci Baye Fall yu baree bari fi lañ fanaan
démb ba léegi wala barki démb ba léegi ñoo ngi fi ci ndigal sëñ bi ñuy joxe ndigal li rek Baye Fall moom ku ko woo ci tudd yàlla mi ngi mel ne nga woo am pël ci am naanam soow gu xam soow rek am siiw lañ ko def ndax suñ borom nee na wala zikrullahi akbaru comme sun maam moom tudd yàlla la saxawoon ak liggéeyal sëñ Tuubaa kon ku ñuy woo ci loolu am siiw lañ koy def lam ñu ci làqal nag moom moo ko xam waaye nag bu ko yàlla dungoo ba noppi nag ñoo ngi koy ñaan sun borom defal ko gudd fan ak wér ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi ak sëñ Amdi Xaadim mi nga xam moo fi nekkal Serafal nga xam ku ne xam ne ci ndigal la sax ci lay yëngu gudd ak bëccëg ñaan yàlla sun borom saxal ko te wéral ko ndigal li ñuy séenu nag muy weeru koor wi ñu àgg teg yàlla jàmm te àggale ko jàmm ci ndigal sëñ bi te am ci ngërëm lu yaatu nag di sonn sama mbokki bopp yi sama mbokki taalibe yi képp ku yaakaar Serafal nga bàyyee xel bis boobu weer woowu nga xam amuñu lu dul moom nañ dagg yitte yi ñëw ci ndigal li su jàllee ñu delluwaat incha allah di dégluwaat yeneen ndigal. suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér am àggale yéeneem àggale naalam yëpp te lépp ñu ànd ko moom te tal ko te man ko barke borom Touba waaye di ñaanal it sëñ Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ndax lii kat moo sos yoon wi tur yàlla moo ko sos nii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan defee ci ndigal Serigne Touba moo ko joxe ndigal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu sant ko mboolem njaboot gépp nag teew nañu kër Cheikh Fall yi buntu kër Cheikh Fall yëpp teew nañu ànd ak Cheikh Mountakha ànd ak sëñ Amdi Khady Fall ci ndigal lii mu jëlee ci sëñ Mountakha kon dañ leen di ñaanal sa borom yàggale fi te ànd ko wér ndax tur yàlla moom mooy lislaam mooy diine moo di taalibe mooy lépp lu baax mi ngi ci biir tur yàlla muy laa ilaha illallah gii ñu doon tudd rawatina nag boo ci nga am ci ndigal boole ci ndax ndigal Serigne Touba lañ ci am sëñ Mountakha nag lii mu nuy digal at mu nekk ñoo ngi ñaan suñu borom mu def ko téeméeri at yu tàmbale ren jii ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax lépp suñu njiglaay la lépp sunu yokkute la lépp sunu dolliku la kon noo ngi koy ñaanal bu baax a baax Mbacke Balla suñu borom yàggal ko fi ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ndax kër gi benn kër la benn baata fi dox te xalifa Cheikh Ibrahima Fall la ko yor su dee ayca bu ne déet kon nan fas yéene tënku ci ndigal tey moytu tere yi tey ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak sëñ Amdi Khady Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp ziar di ñaan sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te wér noonu lañ ko ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni mooy Cheikh Ibra di ko ñaanal sëñ Amdi Lo mi nga xam ne nag mooy sunu sëriñ ñun ñi toog fii di waa Looyeen leen xamal ni nag bis bi maanaam xol ñëpp sedd na ci ndax sëriñ bi dafa waxoon nañ ko tàmbali 7 heures mu ñaan ko 9 heures 9 heures pile la ñu ñaan kon Baye Fall moom ndigal rek lay doxee xool leen mbooloo mi ni mu bare si kat si ni mu neexee waaye bi ñu demee ba nga xam ne 9 heures ñoom nag dañoo daal dagg si kat si bi nga xamante ni ndigalul sikkar si jóg na te nu itam dundewuñu lu dul ndigal nanu ko daan defee rek noonu la ko waaje ndax bu fekkoon bu doon wàccaay dañuy wax ne ca sikkar su jëkk sa lanu waajale ndigal suñ Mountakha Mbacké doon di ko diglu boo xam te saa yu ñëwee dara bettuñu ci moom ndax bi nga xamante ni joxe nañu baatum ndigal li mboolem lu nu war a waaje sikkar si fekk na nu jekk yor nañu ay laltaay yu ne lal man faa toog ba mën tudd yàlla muy kilifa yi sikkarkat yi daay organisateurs yi muy daayira sikkar yi ak fédération bi nga xamante ni sëñ maam Cheikh Sikulaay moo ko jiite ñëpp yël nañ ko fii ba bitim réew dégg ngeen baatu laa ilaaha illa màgg boobu bi lépp mat na daal muy baas yi muy xiiwal yi muy lépp noonu nag ni nga xamante ni moom la ñu jàppe ndigal mooy ni ñuy jàppee julli bu nekk ci biir sikkar si amul lekk amul naan amul lenn lu dul na kàddu laa ilaaha illallaah gi daanu rek kon nag nu nga ci kon ndigal laa ngoog njëriñ laa ngoog Cheikh Modou Mountakha yal na fi yàgg suñu am na Khady Fall yal na fi yàgg أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع
adxaltu fi jaybika ya mawlaaya kulliyati faltakfini albalaaya